nañ ko sant ak ngërëm yàlla lañ koy bàyyil léegi nii la ñu envoyé depuis ci biir koor bi ba léegi ñu ànd ci ak moom di ci dox di ci wax bon bu ñu demee ba bis bi mel nii ala kulli haal du ñàkk ñu sant ko gërëm ko léegi ñu ngi lay sant di la gërëm di sant Salim bu baax a baax di ko gërëm ku ci mel ni Ahmed Dramé suñu rak suñu xarit bu suñu bàjjen ay la njongu dugal na loxoom ci bis bi jàpp na ci bu baax a baax ak waa dëkk bi yëpp suñu délégué de quartier ñun dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla wéral ko yàggal ko fi yokku wërsëgam xel mu rafet la yor ku mën a jiite mbooloo la ku oyof la ku baax la ku mën a muñ la kilifa piir la mi ngi nii toog loolu leer na waa dëkk bi yëpp waxuma ko pour dara dañ koy wax su toogee dañ koy wax fu mu nekkul yàlla daf ñu dimbali ñun ñu am ay kilifa yoo xam ne nii daanaka ñun suñuy papa lañ waaye dafa mel ni suñuy morom lañu ñu ngi toog fi ci jataay bi Baye Ndiaye ngi nii toog sëñ Modou ngi nii toog waaye imam Oumar Diallo mi ngi nii toog imam ñun dañ koy sant di ko gërëm ñun ñooy ay rakam ñun ñooy ay doomam mais ñun ñooy ay morom xam-xam bi yaatu na lewet na ku baax la ci ñun ku ñuy xalaatandoo la moo ñuy jiite fii di ñu jàngal tamit teg ci diine te jullit moom bu amul diine defe naa ni amatul dara bon donc imam ñu ngi lay ñaanal yow it wér di la ñaanal wërsëg bu yaatu ak gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jox imam nag mu daal di rek yëkkati ay kàddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين إخواني إخواتي الحاضرين والحاضرات في هذا الحفل المبارك نيجي نيو ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi Adja Ndeye Khady Fall moom mi nga xam ne moo représenté fi maire ak conseil municipaux yi mu àndal di nuyu suñu délégué de quartier Alhaji Demba Fall di nuyu Oustaz Ali Wade ak ñi fi teew ñëpp fa tabarakallahu ñu nuyu suñu soxna yi suñu jigéen yi vraiment ci seen programme bi nga xam ne wax dëgg yàlla dina neex suñu xol li ci jiitu mooy dëkk moom heure boo gisee nit ñi ànd xeeñtu lu baax di créer loo xam ne dana jur développement ci société ak éducation fa tabarakallahu mu mel ne liñ fi naroon wax walla liñ fi nar a wax dootuñu ko wax ndax dañuy def li arab yi di wax talxiis walla ngeen di wax résumé ndax li maam ami wax ak li nga xam ne Demba Fall wax na ko mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen massawu coono di leen baalu àq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yenn yàlla moo leen defal jàmm yenn yàlla sàmm mu sàmm njaboot bi yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk wax boo xam ne bi lee daf maa xaw a bett parce que tamit xalaatuma woon ne dañ may jox kàddu pour ma wax lu dul xanaa peut-être que moo ubbi rek jox ki nga xam ne kii moom la ñu préparé woon pour mu def waxtaan bi dañu préparé woon jox ko Mbacké Seck pour mu waxtaan ci wàllu environnement yàlla dogal nag mu am ngànt dafa am dëj foo ci la dem léegi rek bi ñu toogee waxtaan la ma soxna si wax ne ma il faut nga ubbi laal tuuti ci environnement jox
oustaz imam Oumar Diallo mu def waxtaan kon alhamdulilah dañuy waxtaan ci wàllu environnement duma nag spécialiste environnement mais liñ ci fartaatu rek ci sunu kemt lay dégg ñu mën ci waxtaan lan mooy environnement environnement mooy li nu wër mooy ñi dëkke suuf ak li leen wër moo xam suuf la moo xam dex la moo xam air bi la moo xam yeneen yoo xam ne yi doomu aadama ci pexeem moom moo ko def te doomu aadama moom ci boppam du moom rek moo dëkk suuf am na ay bàyyima am na ay gàncax comme ni ñu ko waxee alxuraan jàngal ñu ko yàlla moo bind doomu aadama wàcce ko ci suuf te lu jiitu mu defar suuf ak mbooleem li nga xam ne moo sax ci kaw suuf comme doomu aadama moo nekk élément bi nga xam ne moo mujj wàcc ci kaw suuf yàlla defal ko taraanga wala xat karam naa banni aadama mu jël doomu aadama def ko ci moom teraanga presque mu yilif mboolem li nekk ci kaw suuf léeg-léeg nag dañuy dem ba nga xam ne dëkkin dafay xat doomu aadama ca njëlbeen bariwul woon mais dem nañu ba léegi ñu ne ça fait combien de milliards ak li nga xam ne yàlla dénk na ko ci xelu doomu aadama mu def ay invention def ay création yoo xam ne yi mook doomu aadama ñoo dëkk te loolu mu créé day wëlbatiku def ay pollution te nag ñu war a jànkonte ak moom moo xam ci wàllu ndox mi la moo xam ci wàllu suuf si la bu ñu waxee dëkkuwaay dañuy wax habitat naka la ñu war a dëkkee ak bu ñu dëkkee ba pare que naka la ñu war a dëkkee muy wàllu urbanisme te loolu yépp nag boroom xam-xam yi dañ ci toog waxtaan ci y a le code de l'habitat y a le code de l'urbanisme loo ku ci nekk même ci wàllu construction yàlla dogal na am na code boo xam ne bi lay yow mi tabax war nga dëppoo ak moom waaye nag ci lu nu miin ku ci nekk dafa mel ni sunu sago rek la ñuy doxee loolu nag moo dem ba ëpp ñu doole ku ci nekk yaakaar nga ne ci penc mi war ngaa mën a def lu la neex te nag bu fekkente ne bi yàlla dafa dogal ñu am ñoo xam ne ñoo jiite réew mi ñu wut daa tabax assemblée nationale ñu wut ay député réew mi ñu séddale ko bu nekk ay gox ak goxaan moo xam mairie la moo xam département la moo xam commune la moo xam région la te loolu lu ci nekk ay doomu aadama ñoom ñoo ko ŋënk boobu bu boobaa nag dafay laaj mbooloo mi toog waxtaan tudd naa leen fi léegi code de l'environnement tudd naa leen fi léegi code de l'habitat tudd naa leen fi léegi code de l'urbanisme te loolu yépp nag pour yëwénal dundin rek moom moo ko tax a jóg su fekkonte ne bi yàlla dogaloon na ñu mën coo respecté bon buuxante yu bari du am fii mu nekk ku ci nekk yaakaar nga ne lu la neex mën nga koo def ci sa buntu kër te pourtant demewul noonu li nga am droit mooy yow fa nga dëkke boo dee yar xar sa biir kër nga ko war a yare parce que yow yaa ko sàkk mbedd mi nag yaag ñëpp yéen a ko bokk c'est la voie publique ak yeneen yoo xam ne sax dépassé na dëkkuwaay yi muy usines yi nga xam ne yàlla dogal na surtout mu nekk Yaraax nga xam ne c'est une zone industrielle usines yi bari nañ fi pollution bi bari na boo xoolee ci wàllu assainissement demewul noonu wala bu demee noonu tamit nañ ko waroon a saytoo manqué na lu bëree bëri ba tax na lor gi feeñ na ci doomu aadama yi loolu nag dafa laaj taxaw seetlu bu baax a baax
ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi waa goxaan ni war am ci cër boo xam ne dinañu mën a toog waxtaan ak ñoom. ah environnement nag yaatu na lool mais nag nañ ko jëkk rek ci sunu biir kër nit ak dëkkandoom bu dul dara sax ci wàllu aada walla sax ci wàllu lislaam dëkkandoo am na cër bu yaatu ci ak ci wàllu dëkkandoo surtout wàllu lislaam am na recommandation yu bari walla ay ndénkaane yu bari yoo xam ne bi yàlla subhaanahu wa taala wax na ko nit ki nga xam ne que mooy jaamam ne ko mu war koo mën a jëflante ak dëkkandoo pour dire que environnement lu yaatu la aalam la maanaam li nga xam ne moo wër àdduna te nit doomu aadama am fi place bàyyi may am fi place gàncax yi am fi place ndox am fi place te loolu yépp nag ci jëfandikoo dañuy dem ba nga xam ne bii dafay dem ba am saturation su ko defee mu jur ay effet néfaste ci wàllu doomu aadama moo tax ku ci nekk rek war nañu am une éducation citoyenne boo xam ne bi léegi nit ku nekk danañ la war a jàngal nga xam lii nga fii nga war a tàmbale ak fii nga war a yem li nga moom ak li cër bi nga xam ne moom la si cër sa moroom war a moom ba tax na ñun ñëpp war nañu def remise de conscience ku ci nekk seetaat boppam ñu seetaat toogaay yi parce que tamit dëkk dafa metti loo bëggul def lu ku la ko def waroo ko def sa moroom dañuy wax sax naan yàlla trop laisser-aller bi dafa bari dëgg la buñ ko xoolee sax mën nañu jël rek fii ci misaal fii nga xam ne mooy endroit bi ci gën a flagrant mooy sunu marché bu yàggul rek doon nañ ci toog di ci waxtaan man ak xale yi mën na leen kooku il faut ñu def benn atelier ñu toog waxtaan am na loo xam ne lii du ñun ñoo ko mën a dindi mais y a les autorités compétentes yoo xam ne ñoom ñoo ngi fi te loolu mooy seen liggéey dañuy wax ne baadoola mënul yar borom baadoola ku ci nekk xam nga ne tali bii nga xam ne moo jóge fii ci jàkk ji jóge ci jumaa ji jëm géej oto daf fi daan jaar dem dir siwaat mais léegi kenn mënatu fa jaar ndax lan fuqale moo tax teg nga sa cantine doyatu la jël nga ay bagages yu baree bari ba nga xam ne fii mu nekk mbedd mi kenn mënatu fa jaar puus sax mënatu fa jaar loolu ci environnement la bokk te loolu nag dañ ko war a dindi warul continuer amoon na fi ay jëmmi jamono amoon na sunu dëkkandoo yi nekk file mu am fi lakk pompier bi mu ñëwee mënul jàll bu dul woon farlu xale yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ak yenn doomu aadama yu baax bon musiba dana am loolu nag moo tax ñuy wax affaire environnement da nga am loo xam ne da nga ko moom mais dafa am loo xam ne ki nga dëkkal moom moo ko moom waroo koo jël aaki moo ko bàyyi ñeneen ñi des boo toogee nga xool sa business mu dox rek nga yaakaar ne loolu nekk war nga ko mën def te warul demee noonu nag moo tax dëkkin lu jar a seetaat la lu ñu war a jar a seetaat la da nga am sa kër nekk sa biir kër mën nga fa def lu la neex wala même boo fa amee lu la neex sax war nga sédd ñi nekk ci biir kër gi nan nga war a nekk ak ñoom waxantuma nag mbedd mi nga xam ne yaa ñëpp yéen a ko bokk te loolu ñun en tant que habitant en tant que individu ñun am nañ ci responsabilité mais autorités yi am nañ ci responsabilité industriels yi tamit am nañ ci responsabilité lenn mooy joxoñ bi mooy la baie de Hann nga xam ne góom la boo xam ne bi bañ ko dalee jooy ça fait depuis les années 80 ñu ngi ciy demandé ay solution alhamdulilah yàlla mën na dogal loolu am puisque déjà il y a un projet pour la dépollution de la baie de Hann il y a un financement de plus de 30 milliards xëy na loolu bu ñëwee dana mën a wàññeeku mais en tout état de cause li ma bëgg a wax même bu fekkee ne assainissement bi baax na
même bu fekkee ne sunu assainissement baax na dox na yoon dafay laaj une éducation des populations parce que tamit le gouvernement l'État du Sénégal mënul jël ay tant de milliards de francs avec des partenaires étrangers def un réseau ba nga xam ne bi le yow ndox mi nga daan tuur ci mbedd mi léegi sa dootoo génn sa biir kër war nga am farluwaay ba nga xam ne bi doo ci def dara lu may ndox mu sedd ndox moo xam ne bi dara du ko téye mais bu fekkente bi ay bopp jën ak butiteeg yeeg yépp da nga ko dugal ci biir caniveau bi ala kulli alin dañuy dem ba nga xam ne réseau bi dafay boucher bu ko defee mu andi fitna ci ñëpp li ma bëgg wax daal moo di yéen soxna yi yéen la yàlla dénk kër yi bu yëf yi baaxee yéen a ko baaxal bu malee noonu tamit ñun tamit yéen la ñu mën a joxoñ ba tax na ñu ngi leen di sant sax ci organisation bi parce que ci loolu laa waroon tàmbalee parce que tamit dëkk dañuy toog di waxtaan lii nag bokk na ci li nga xam ne dafay avancer la parce que yàlla dogal na am nañu fi ay gan ma leen di nuyu di leen siyaara ki leen jiite moo di soxna maam Amili am na Adja Awa Seex Guèye sama doom Saña soxna Faat Ñaan ak sama doom Ndey Xadi Fall ñu jóge Yaraax képp xëy na sax ni mu demee la rek mais bu fekkonte ne bii dañuy wax environnement mais environnement kenn mënu ci wax te waxoo sax ci développement ne amoon na nu muy demee kàddu gi sax ñun duñu jël kàddu mais ñoom ñii la ñu jox ñu def waxtaan bi te bu boobaa nag mën nañ ko nag parce que nag yàgg naa leen suivre yàgg naa am ay jotaay ak ñoom am na lu bari lu ñu liggéey ci commune lu ñu réussir ci commune bi te grâce à ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toog. boo ko amee boo nekkee nit ku dëggu doo def lu dul dëgg te dangay wax dëgg ndax di wax dëgg ak di dox lu rafet loo xamante ni lu dëggu la taxawaay bu rafet boo xamante ni yow ku la gis dina xam ne yow mii ci dëgg rek ngay dox loolu bokk na ci jikko yi nga xamante ni ñun jigéen ñi danga ko war di làmbaayoo ngir mën a defal sunu société ndax dëgg kat jafewul xam ngeen lan moo jafe wax lu dul dëgg wante gis nga boo taxawee di wax dëgg rek dafay yomb ci yow te ñun sunu lépp jëf la wax la kon jëf ji na rafet na dëggu wax ji na rafet na dëggu li nga xamante ni taxawal nañ ko na nekk dëgg ci ñun surtout loolu lii nga xamante ni taxawal nañ ko sos nañ ko muy kuréel goo xamante ni dañ ko fas yéenee taxawal ngir di ci def loo xamante ni bu ëllëgee dinañu am suñuy royukaay ñoo xamante ni ni ñu royee suñuy yaay yi fi nekkoon ñoom it noonu la ñuy royee kon nañ ciy def dëgg di ci wax dëgg di ci liggéey lépp loo xamante ni dëgg daal moo la lépp looy wax na nekk dëgg looy dox dëggu ca loo nekkee dëggu ca buñ ci jógee bu ñu nekkee ku dëggu dañuy jéem a jubal te bu boobaa njub day yomb ndax boo nekkee ku jub doo def dara loo xamante ni dal naan lii de dara jubul te it jubbanti dalay yomb ndax nag bu nu jubulee du nu mën a jubbanti te am na ñoo xamante ni ñi ngi ci biir société bi gën noo féete ndaw wala boog ñuy suñuy naw la yoo xamante ni war nañu di leen nemmeeku ku ci deful loo xamante ni lekkul lu jub ñu dox nànk dem jubbanti ji la waaye na fekk nag ñu taxaw ci yoonu njub bu boobaa jubbanti def ñuy yomb buñ ci jógee ñu nekk ñu maandu ñun jigéen ñi dañu war a maandu bu nu maandoo daf ñu yombal sunu lépp ndax ñun jigéen ñi lii ma filim daf ñuy yomb ndax yàlla moo nu ko defal ndax li gën a metti ñun jigéen ñi yàlla daf nu ko àttan loo lan moo
moo gën a metti muy ngay wujje nga am sa wujj ci biir kër gi ngeen bokk borom kër gi ngeen war a juboo ngeen war a ànd di waxtaan ngeen war di diisoo loolu bu jafe woon yàlla dinu ko teg kon mën nañu ko te nanu ko jëkkee ci biir kër yi ndax nag ku nekk ak sa wujj ci biir kër gi dangay maandu mu noppal la moom it mu maandu daal di noppalu seen ànd daal di rafet ñu daal di wóolu wante ku ne wóolu sa morom boo wóoloo sa morom dangay kontaan dangay féex xanaa xamoo ni nga nekk ak sa nawle di ko wóolu di ko wan ni ko wóolu naa la wallaay bu dee gor day nekk ku wóor danga koy jubbanti mu daal di wóor ndax dina ni man nag kay moo nekk ku wóor lan moo tax ñu wóolu ma dem dénk ma keesu mbootaay gi lan moo tax ñu wóolu ma kenn du jékki-jékki ñëw nemmeeku ma waay fi ñu ma dëkkaloo naa fi dëkk kon wóolu wante dafa baax ci société dafa baax ci kuréel gu mu mën a doon muy daayira muy mbootaay muy groupement GIE association lépp lu mu mën a doon rek wóolu wante daf caa baax te wóolu wante boobu nag njiit yi ñoo koy jëkke njiit yi ñooy jëkk a wóolu membre yi nga xamante ne ànd na nag ñoom di liggéey na njiit yi wóolu leen bu leen njiit yi wóoloo kenn ku ne mu jox la lam la war a jox ni la fii laa la féetale ba pare wóolu la wallaahi bu ngeen ko diggalee ak gor moom même bu nekkoon ku dëng sax day wëlbatu ko nekk ku wóor ndax dina ni xaaral nag ma nekk ku wóor ndax lan moo tax ñii man dong nekk ma fi ñu wóolu ma ci lii wóolu ma ci wax ji wóolu ma ci dem bi wóolu ma ci kay nekk fi kon wóolu wante dafa baax man de yàlla def na man mii dama doon wujje wante man ak sama wujj ñun danoo rusoon kenn kuy dem di yóbbu sa caabi néeg sa morom nga koy dénk ñun noonu lañ doon def man ak sama wujj fa mu nekk yàlla ko gënal fi mu ne fa mu jóge su ma doon dem damay dem dénk ko sama caabi néeg moom it suy dem daf may dénk caabi néegam su ko defee nga xalaat ni sama wujj bii ma dénk caabi néegam wallaahi dinaa ko sàmmal néegam sàmmal ko lépp loo xamante ni war na naaw jëm ci néegam sax dinaa ko sàmmal su amee gan ma accueillir ko teerul ko ganam kon bu nu bëggee société bi baax nan ko jëkkee ci biir kër yi su ko defee bu ñu ko jëkkee ci biir kër yi biir kër googu mbaax bu fa amee ba biir kër ga yëpp mbaax day génn ci koñ bi daal di génn ci gox bi waa koñ boo xamante ni nag kër gu nekk ku ci nekk yaa ngi sàmm lii nga xamante ni mooy jikko yi ñu fi tëral waaye boobu société ba day daal di baax yàlla nag daal di def sax ña nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi am xalaatu def lii ngeen def bokk kuréel waaye kuréel gi day baax kuréel gii dafay nekk kuréel gu wóor dafay nekk kuréel goo xamante ni lu nu liggéey yàlla dina ci def barke ndax jikko yi moo fa jiitu fekk na nag defal nañu jikko yi ba pare soogay dem nag ci kuréel yi génn ci biir kër yi dem ci koñ bi dem kuréelu yóbbu fa jikko yi nga xamante ni moo nekkoon ci kër gi nekk ci koñ ba war a dem defar kuréel ga nga xamante ni moom ngeen nekk defar société bi te bu boobaa dañ koy oyofalal suñuy borom kër oyofalal ko ñi nga xamante ni ñoom yàlla def ñu jiite ci biir gox bi wante tamit ak lu nu am kilifteef ak lu nu am ndomba tànk bu ñuy fàtte mukk wante ci biir kër gi boo nee duma fi am kilifa sa nekk ak sa borom kër du neex boo nee si biir société bi duma fi am kilifa si biir koñ bi duma nangu Demba Fall nekk sama délégué de quartier ndaxte léegi nag jigéen ñaa ngi taxaw di laaj délégué de quartier jigéen ñaa ngi koy laaj léegi waaye luñ ko laaj ay waaye du ñu yem ak góor ñi noonu wax toujours ñun ñooy dernière position góor ñi ñooy suñuy première position nañuy nangu di leen jiital
nañuy nangu di leen def ay kilifa nañuy nangu di leen yëkkati. am nañu ay valeur fondamentale jigéen dañ koo bàyyi léegi gis nga léegi boo soloo ba romb ay góor nuyu leen sukk ba ci suuf jóg sax xam naa keneen ko li moo bi lay ñu ñoo seet yii daa xewiwul de sukk dafa xew ba léegi gis sa kilifa nuyu ko sukkal ko nuyu xool ko bëtu teg naa la kilifa gis sa moroomu jigéen sa moroomu yaay defal ko gis koo xamante ni wax dëgg yàlla boo ko takkal lii nga xamante ni mooy yàlla nag mooy teralaate moom mooy seet ku ko neex mu teral la. Ndeye Khady Fall la ngi nii maa ko mag foofu maa ko mën a jur waaye tey mooy sama mère dama koy tiitaroo démb rek bi ñu amee jotaay ca mairie ba bu ñu ma nee maa amee ana mère ma ne dem leen Ndeye Khady woo mère ndax lu ma jege beer Ndeye Khady ma ko gën a jege su ko defee dañuy joxante ay cër yooyu suñ koy joxante rek dafay neex te koo cëral nag yàlla cëral la ku am cër nga iñaane ko doo ko tuddal doo ko jox yow sa cër du mës a feeñ ku bëgg sa cër feeñ dangay joxe yow say cër. Ndeye Khady sa domb tànk bi yàlla na la jig fu nekk heure bu nekk dinaa la ko ñaan ndax yow wax dëgg yàlla yaru mag ñu jëkk ña loolu la ñuy wax léegi neen yaru mag ñu jëkk yee ñoo fi nekk léeg-léeg ñu la yow maire yi jëkk yee ñoo la yar booy dox di sukk ñu wax la ko boo mayee nit ndox sukk ba mu naan ba pare ñu reetaan la te yooyu moo fi amoon suñu valeur yooyu bu nu ko mës di bàyyi jigéen nee na dañu am valeur dañu am vision gis-gis bu sore dañu am mission bi mooy lii ngeen di def ci la bokk nanu dox naka la ñu war a nañu waxtaan naka la ñu war a tooge ci suñu société ba kenn du lu gën dëkkuwaay kenn doo xamante ni bu nuy lim kuréel yi nga xamante ni jub rek a fa nekk ak maandute ak wóoluwante dun lu fi romb kon wax dëgg yàlla waxtaan wi du fi xaj yépp ndax du man rek war a wax ndax ñu ngi déglu ñun ñëpp suñu imaam Omar Diallo moom tamit mu dugg ci waxtaan bi ñu sukkandiku nag ci suñu cosaan tamit bu ñu koy fàtte xam ngeen ni tey jii xool leen solu yi ñu solu aada ak cosaan lu ko dàq dafa rafet bu rafetul woon du ngeen tànn seen bis bii ba pare def ko ci macha allah lii jarul di fàtte su ko defee dañu koy won suñuy doom suñuy ñi nga xam ne ñoo ñu féete ndaw ñi nii kat suñu maam yi doon nañ ko soloo xam ngeen ni jii col gu yiw rek moo fi ne te fexe nanu dindee col gu yiwa di nga xamante ni moo nekk ci xale yi jigéen ñi nañu fexe dindi ci xale yi jigéen ñi ni parité nekkul ci biir kër yi parité nekkul ci néegu sëy yi parité nekkul ci dëkkuwaay boo xamante ni yow jigéen joo xamante ni dangaa war a ñaw yor sa pusa di ñaw naan man parité laa bu góor amee damay am instant de décision yi la ñu wax waaye waxuñu ci biir kër yi waxuñu ci biir leen kon daal nañuy xam ne ñun bu nu joxee cër nanu nangoo am kilifa nanu fonk fi ñu bokk nañu fonk fi ñu bokk nanu fullaal fi ñu boole nanu fullaal fi ñu yaakaare ndaxte ñun jigéen ñi bari na foo xamante ni dañu fay yaakaare dañu fay boole kon nañuy fonk jotaay yooyu di fonk cër yooyu ñu nu jox ba nga xamante ni wax dëgg yàlla dinañ ci def suñu kamtilaay kàttan ba nga xamante ni suñuy relève suñuy doom suñuy ñi nga xamante ni ñi ngi juddu di raam di ñëw di xool ci ñun bu boobaa ñu mën a roy ci ñun tamit su ko defee day wéy ndax kat lu baax ak luy def luy développement ak luy baaxal ak luy jubal am nan tàmbali mais amul jeexital bi mooy muy wéy ngay am ay relève muy wéy ñooñu di amaat ay relève comme yéen ñii ana sunu yaay ñun ñoo ngi nii ñun tamit dañuy demi rek ana sunuy doom ana sunuy goro
muy wéy ndax lu baax day wéy di wéy ba ilaa yow mi diin su ko defee dëkk bi day daal di neex su ko defee macha allah lu ñu kilifa yi ñaanal day daal di nangu. kon maa ngi jéggalu bu baax a baax ci wax ji xam naa ni war na fee gën a yaatu waaye dañu xaw a guddee te du man dong maa fi wax du man dong la ñuy déglu te maa ngi leen di biral ni leen ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ñoom laay faral di àndal saa su ne ndax lii ma toog di wax kenn kuñ ci joxoon micro bi dina wax sax lu gën lii ma wax. or bu jikko ju rafet jeexee ci àddina daanaka àddina bi jeex na benn valeur amatu ci te jikko yu rafet yi mu ngi commencé di jeex te jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay wax ne xayrukum fil islaam xayrukum fil jahiliya ñi gën ci yéen jikko ci lislaam mooy ñi nga xam ne ñoo leen gënoon jikko ci jahiliya bi nga xam ne lislaam ñëwul am na jikko yu fi nekkoon jikko yu rafet yoo xam ne kenn ku nekk soo nekkee xale sax dañ koy sol ci yow jàngal la ko ba nga xam ne ni maam ami li wax léegi da ngay déggu ba sa kaddu da nga ko sàmm lépp loo xam ne wax nga ko dee koy dindi boole ci déggu te di dëggal waaye loolu anamu tey jikko yi yàqu nañu kenn xàmmeetul kenn yow sax boo bëggee dëggu yow yaay ku bon ki yow la ñu teg ku bon ki te nit jikko su jeexee ci moom dara desatu ko parce que nit dafay am lu mu rus am lu muy ragal am lu muy bañ damay faral di wax ne man bëgg naa sama xarit ñu ne ko moytul de lii soo ko waxee da koy nangu mais lii soo ko koy day bañ waaye diw moom amul benn problème nitu kese la loo ko wax d'accord na man d'accorduma nit dafay am lu mu bañ ak lu muy nangu waaye nitu kese baaxul kon su ko defee même ci l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ñetti jikko koo ko gis ci moom mu ne naafiq la te naafiq moo gën a bon gis nga yàlla dafa wax ne yéeféer dama koy dugal safara mu yem fa tout court waaye dafa wax ne naafiq innal munafiqina fi darakil asfali min an naar gis nga su may dugal yéeféer yi safara mu ne naafiq yi ñooy nekk ci kàmb bi nekk ci ne naafiq mu ne ayatul munafiqina salaasa mandargay naafiq damay delluwaat rek li imaam ami wax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soo xamul naafiq soo ko bëggee xam dafa am ñetti mandarga dolli nañ ci benn sax mu nekk ñeent mu ne benn bi iza hadatha kadiba iza waada xaalafa iza atumina xaana wa iza xasama fajara waaye lii ku mu nekk ci yow da ngay seet sa bopp ñu dégloonte mu ne benn bi
képp koo xam ne gis nga ko suy waxtaan dafay boole ci fen li ngeen di koy saf-safal waxtaan li muy suy nettali da ciy boole ay fen ay sos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naafiq la ku munti doon nag ku munti doon ku munti doon nit dafay moytu fen waaye lépp looy waxtaan fen la da ngay dem ba ñu xamee la fen boo xam ne soo waxee dëgg sax duñ ko gëm loolu yàq nga sa jikko yàq nga sa réputation parce que loo wax ni mbaa du diw moo ko wax kooku fenkat la waaye fenkat la waaye naafiq la beneen bi mu ne isa waada xaalafa suñ ko joxee rendez-vous dafay fausser rendez-vous képp koo xam ne da ngay fausser rendez-vous naafiq nga ak ku munti doon léegi nag mu ngi ci ustaas yi mu ngi ci ustaas yi mu ngi ci imam yi mu ngi ci maire yi mu ngi ci politiciens yi koo ci joxa rendez-vous nañu war nañu tase 5 heures wala 4 heures day xaar ba 4 heures mu soog a dugg ci toile itam di préparé wu 4 heures da koy fekk këram wala sax su ko si yàlla xiire xam nga portable yi moom dañuy yokk fen da lay woo ci portable bi mu ne la damaa am gan man kat du ma mun a ñëw ndax damaa am gan wala damaa feebar war na la koo ko gis mu nekk jikkoom nga xam ne naafiq la beneen bi isaatu mi na xaan suñ ko wóoloo ba jox ko alal dénk ko kees walla natt bi walla mbootaay bi walla xaalis association bi walla xaalis jàkk ji lu mu munti doon soo ko joxe daf koy luubal kooku itam naafiq la bu ñetteel bi nag walla bu ñeenteel bi loolu moom xam naa ne jigéen ñi ngeen baal ma ñu ne ki nga xam ne suy xuloog yow isa xaasama fajara koo xam ne suy xuloog yow dalay sosal day wax li nekk ci yow ak li nekkul ci yow li mu dégg ci yow ak li mu déggul yépp da koy boole xëpp la ko te yépp ay sos la loolu nag baaxul nit war na am ngor am maandute ba nga xam ne Demba Fall sax su ma jubóowul ak moom ñu ñëw laaj ma ci li ma xam ma wax ko ci ay la yëwén jubóowuma ak moom de sama yoon newu ci moom waaye xam ne loolu li nga ko waxal du jikko ndax xare na deret de walla nit ko déggu la de waaye lii de dina ko bañ waaye da koy nangu waaye bàyyil ma kooku waaye nga yàq ko déjà kon su ko defee am na loo xam ne su nekkee ci nit ki mu ne nekk nit koo xam ne ku maandu maa am waxu na ko léegi maandu dafa bokk ci jikko yoo xam ne jikkoy lislaam waaw ndeysaan lii moom lu rafet la waaw jigéen ñi nekk ci dëkk bi muy jeeg yëpp ñoom ñoo defar xalaat bu rafet bi defal ko seen délégué de quartier ndeysaan ci baaxaay ma koy xam ak yaatuwaay jox ko imaamu raatib bi dëkk bi mu jëbal ko ko ci la ngeen jëf li ngeen bëgg ci kuréel bi na leen ko yàlla defal dëgg yàlla waaw suñu xool seetlu na trop moom lu ko waay defal rek ñun ñëpp doo ko defal billaahi
jërëjëf waaw ñu ngi